damay lire benn histoire bu gàtt ci Xaalid ibnul Walid dem benn ci gazawaat yi ci futuxaat yi fa mu toog ci commandement bi am ku ko indil benn information parce que am na ñoo xam ne nii information bu garaaw rek lañ mën a joxe am na ci mbooloo yi ñoo xam ne information buñ ne laa xëy rek xamal ne lu garaaw la ñuy wax luy xotti orma nit luy wuññi ak luy gàcceel doomu aadama waa ji ñëw ne Xaalid ibnul Walid est-ce que xam nga ne sa armée bi am na ku ci yor bouteille sàngara ne ko ci biir yow sa troupe bi ñi nga xam ne nii mooy l'armée musulmane am na ci ku yore bouteille sàngara bi ko Xaalid ibnul Walid déggee am kersa bi mu am mooy ku toll na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li mu liggéey jóge fi matagul sax un siècle matagul sax quelques années ak ni mu sonne ci yar jullit yi ni mu sonne ci tàggat bakkanu jullit yi ñoom ñu génn di exporter njubu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feneen ñuy yëg ne ci biir ñu yonent bi yar ñu bokk ci waa këram am na ci kuy naan xam nga bu doon keneen naan woo leen ko fii ma toroxal ko nangam xam nga Xaalid lu mu def dafa tàllal ñaari loxoom asamaan ne yàlla maa ngi lay ñaan bouteille yu sàngara boobu yàlla na soppeeku nekk vinaigre allahumma ij'alha xallan waa ji bi mu ñëwee ñu ne Xaalid ne indi leen ko mu ñëw mu ne ko hé lan moo nekk ci bouteille bi waa ji tiit ba ne ko non du sàngara vinaigre a ci nekk mu tijji sotti ko muy vinaigre Xaalid ibn Walid sujjóot ndax lan loolu la yéene yonent bi maanaam yéeneem ci yonent bi mooy yonent bi yàlla bu yonent bi am ku bon c'est très important yonent bi yàlla bu mu am koo xam ne nii buñ ko xoolee mu am gàkk-gàkk xam nga kiy def loolu du wutal gàkk-gàkk moroomam kooku di ñaan yéene ko ci biir xolam kooku di yéene mukk moroomam am gàkk-gàkk